mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen émission lii rek di live record di émission bi ñu jagleel culture tey nag incha allah ñu ñëw fii ba Malika ku wax Malika di nga wax Laayeen ñu am invité bu mag ci ñoom benn acteur culturel bu ñu miin vraiment ci seen activités yi nga xam ne moom la ñuy amal muy gàmmu yeeg ba ci ay clip yu muy réaliser muy Serigne Bollé Ndir Bollé Laye Ndir kon balaa ñu def dara dañuy jox Cheikh Bollé mu nuyu ak mbokk internautes yi Bollé salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi xalaqal xalqa wa jaala minhum rusulan wastafa min rusuli muhammadan wa jaalahu akrama rusuli wa xayril alamin wa jaala ummatuhu akramal umam sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu musloo seytaane ibbi ko ci turu borom bi ñu ngi gërëm sunu mbokk yi nga xamante te ñoom ñoo ñu dalal ci émission bi ñu def fas yéene waxtaanee lenn ci taarixu Malika ak communauté bi ñu bokk muy communauté Layène macha allah ñu ngi nuyu ñëpp leen ziar macha allah. macha allah Cheikh Bollé ci nuyoo bu martale boobu Bollé ñu gis la ngay yëngu ci wàllu culture islamique muy way yi nga xamante ni daanaka moom mooy dundal xol yi ci côté bu positif uute peut-être yeneen ñi ko gars yi di defeek yooyu ñu gis ni aussi tamit biñ ciy dugg xale nga parce que yaa ngi judd 87 nekk ci en 2000 daanaka 13 ans mais lan moo la poussé ak fan nga gisee loolu ba am envie nekk ci culture xam noonu. question bu am solo bari na lu ñu ma koy laaj waaye olof day wax ne lu waaye doon dëgërul lu waaye doonul dëgërul waaw lu nit doonul rek dëgërul way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun dañ ciy judd dañoo judd fekk sunu ay wayjur di ko def léeg-léeg ma faral di ko wax sax même sunu wayjur bu jigéen ci géewu yonent bi la ko sunu wayjur labate ñu judd si sunu kër ñëpp mën naa wax ni ci géewu yonent bi lañu ngéntee ci lañuy dundee ba toll ni ñu toll kon buñ defee leen lu lii rek kon dañoo wàcc yoon loolu olof di wax naan kéwélu tëb doom ji bët waaw kon lii noonu la suñu. mooy maanaam sa wayjur bu góor. Mamadou Laye Ndir nekk taalibe Baye Abdoulaye Thiaw Laye. macha allah moo ko yar ci këram jàngal. macha allah doon wéré kaamam. d'accord d'accord léegi yow bon boo ñu doon melal buñ ci duggee ak jéego yuñ ci def ba toll fii tey boo ñu ko doon misaalal nan la demee. waa sant yàlla yokkute rek ndaxte am na benn programme bu may def chaque année su ma jëlee micro bi su ma dama naan sam papa ñun dañoo fier ci nga doon suñu wayjur ndax tey jii nii fu ñu dem buñ tuddee sa tur dañuy sikki ndax lu baax ak yiw dong lañ si teg te loolu bokk na dañuy wax ni doom jàngaaniwul ay wayjuram ñu ay référence ñun bi ñuy màggee xàmmee rek suñu papa lañ jël teg suñu kanam yoon bi mu nekk ñu teg yoon ñu nekk ci li nga ma laaj nag muy ba xam boobu ba léegi yéen jéego damay wax ni tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koy def amoo ci yokkute rek mais boo defee 1 an benn mag wax na ma ko ne boo defee ñaari at amoo ci yokkute bàyyil parce que nekkoo ci yoon soo dee tagg yonent bi at boo dugg rek nga jàpp ni moo gën a neex ci yow moo gën a ubbeeku ci yow que at bi weesu. mais yokkute boobu tey boo ko doon misaalal lan la ci côté matériel wala ci xaalis wala ci gëm-gëm wala ci comme nan. lépp mais dafa am bu ci gën a am solo mooy sa diggante ak doomu aadama yi lépp nag mi ngi ci ndaxte Mouhamadou Bousayri dafa wax ci doom borom Ibnu Mahib dafa wax ci téereem bi mu ni madixa nabiyallahi azka taabudi ñu ni ko lu tax mu ni li ma xaasa min fadlit wa faqrin wa suudati mu ni mboolem xeeti jaamu yàlla yi tagg yonent bi moo ci gën a sell ñu ni ko lu tax mu ni ndax li mu làmboo ñu ni ko lum làmboo mu ni ay ngëneel ak lan ak succès ak lan mu ni ak càng te yooyu yëpp mu ngi ci ngëneel yi bari na mooy comme li nga wax ci côté matériel côté tout dañ koy macha allah ñuy sant yàlla namuñu dara waaw beneen bi muy liñ naan succès mooy sa diggante ak doomu aadama
foo romb nit ñaa ngi saafonte yow nit ñaa ngi lay bëgg nit ñaa ngi lay yëkkati seen alal di la jox comme ni ko maam sax dañ naan ku bëgg yàlla mooy def nit ñi bëgg la. bëgg la mu ngoogu wa suuda di nag mooy ak càng mooy léeg-léeg nga dugg si jotaay amaana boo xoolee nit ñi booy gisé ci profil ñoo lay ëpp lépp mais soo ñëwee ñu wàcc siège yi jox la nga toog lu ñuy servir. yaa ciy jiitu. bu ñëwee ñëpp dañuy jàpp ne yow yaa ko mérite ndax yaay tagg yonent bi waaw te loolu daf ñuy arrivé lu bari loolu wane na ni ay jeexit la yom de dañ ciy sukkandiku wane amaana li ñuy def lu ñu wax ne yonent bi mu ngi koy nangu ay amaana mi ngi feeñ waaw mi ngi ci yoon wi bu nangoo rek feeñ ci jëm yi mais boole dañoo gis ni da ngeen am ngeen chance parce que da ngeen di judd waaye jur yi nekk ci ngeen di xool ci ñoom ci seen i jikko ci seen i comportement ba daanaka moo leen topp ba naan dooj bi ñuy wax ci yéen mais dañoo gis phénomène bu bees mooy dafa am xale yoo xam ni boole la gis li muy def mu neex ko mu koy def mais am na règle yoo xam ni xamugu ko ba daanaka da ngay seet sax la ñeneen ñi di def ak moom la muy def du lu mën a utale loolu noo ko mën a maanaam lan moo waral loolu waaw phénomène la parce que actuellement ne ñu ngi toll ci benn moment boo xam te ne li nga wax ni dama ko fan yi rek maa ngi ciy waxtaan ñun tàggat yonent yi dañoo xaw a teg bët maanaam ñii way ci wàllu àdduna te bokkuñu yoon léegi liñ naan buzz dafa sonal ñu bari ci ñi yëngu ci milieu bi man damay wax ni sax léegi da ngay toog télé ajjuma di seetaan ñuy wane ay clip bu diine mais doo ko mën a wu ràññatle ak ñiy way ci weneen wàllu parce que même mélodie la. même mélodie même place même instrument yi nitu àddina yi di way moom la ñuy jël daanaka parole la ñuy xaw a changé tuuti parole bi nitu àddina bi way jëmale ko ci jigéen wala jëmale ko ci nitu àddina yi nga soppi ko tuuti way ko yonent bi te yonent bi ëpp na loolu même bu dee sunu mag ñu baax ñu ëpp nañ loolu. te sunu yàlla dafa dogal ñoom ay kilifa yoo xam te ne nii bàyyiwuñu dara ci yonent bi waaye bàyyiwuñu dara ci gaay yonent bi muy sunu mag ñu baax ma jàpp ni ku bëgg a way rek am nga loo way. léegi nag question la moo tax léegi ñuy tagg yonent bi ñu bàyyi fi téere yi bàyyi fi wayu mag ñi bu dee ci wayu arab yi sëñ Tuubaa li mu bind nit mënu ko jeexal maam Cheikh Sidi Hadji Malick li mu bind nit mënu ko jeexal bu dee ci olofal yi sëñ Moussa Ka sëñ Mbay Donde sëñ Mouhamadou Laye Ndir imam Saxeer sëñ Adi Touré ñooñu li ñu bind Oustaz Aline Gueye bu Ceneb waaw Oustaz Aline Gueye ñooñu li ñu bind ci ay olofal kenn mënu ko jeexal ci yonent beeg mag ñi man pour man foofu mooy sunu teen bi ñu war a rootee ñëw jox ko jàmm yàlla yi malheureusement gis naa ni léegi daal ñitu àddina yi daal dañuy jël seen way di ko dëppi di ci way yonent bi te loolu man de boobu loolu moom man bokk apprécié wu ma ko daal. mais est-ce que aussi du manque communication bu am parce que peut-être li mu waxoon sànq man su ma gisee boole di def lii mu neex ma xëy na peut-être boole tamit war na mën a gëstu xool ci milieu bu mu nekk xale yi nga xam ne ñi ngi fi au moins ñuy am ay séance de travail xam nga souvent loolu day am mais ñun suñ côté dafay xaw a manqué séance de travail weesu lu dul comme tey li nga wax nii xëy na xamuñu ko woon wala mosuñu koo dégg mais peut-être buñ ko déggee nañ ci gëstu mais léeg-léeg da ngay gis waxoon naa ko keroog Balla Gaye day génne dëgg bu bees ñoom ñu utiliser ko waykat bi comme li nga waxee ci sànq kon donc maanaam am na benn écart bu am ci diggante yéen mag ñi ak xale yi souvent dama koy laaj samay invité maanaam tey boo ko doon indi solution lan nga xalaat ni tey buñ ko defoon loolu dina wàññi xale yi loolu ñuy def. waaw dégg naa benn waykat mën naa jël référence ci moom ci benn texte mu ni nit ki boo nekkee ci mbir balaa nga cee ut recherche da ngay def recherche ba pare. xam-xam moo jiitu d'accord. léegi nag comme booy yi maanaam maa ngi jégal sa ci kàddu yi mais génération bees bi maanaam da ngay judd gis ku mel ni El Hadj Cheikh bu Diop gis ku mel ni El Hadj Cheikh Diop Mbaye gis ku mel ni El Hadj Khadim Gueye ñooñu nga gis leen ñu sol ci jasineer yi di dawal ci 4x4 yi yor ay kër yu macha allah kër yu baax yow loolu rek ngay xool te yow jéemoo xool ñoom seen jaar-jaar fa leen jaar ba ak si foofu te pourtant ñoom ñëpp yàlla dogal na am naa ñoom ay relation koo ci waxtaanal su la waxee jaar-jaaram da ngay bëgg a jooy ci ay mitit ci nangoo gëstu di def ay recherche nangoo tarbiyu di sonn am na si ñoom te dañ naan dem ay programme di ko dox duñu am paas maanaam famille bi ngay bokk sax dañuy dem sax dañ jàpp ne yow da ngaa jaar yoonu ku nar a ku sànku parce que dañuy jàpp ne yoon bi nga bokk yoon bi nga jaar ku nar a tekki ci àddunaam dafa jaar yi la doyee dal duñ la boole ci dara ngay souffrir loolu maanaam waykat yi nga gis nii tey ñuy sol ay jasineer yor ay 4x4 yor ay kër macha allah daanaka loolu dund nañ ko ay plus de 20 ans nekk ci di souffrir
maanaam ñu xëy un bon jour loolu ñu doon tarbi du ci sonn yàlla wuy si leen ci amaana ñu xaw a seen xel xaw a dal tuuti nga gis leen ñu ngi solu ñu ngi am oto yow doo xool doo jéem a gisu ñi fan lañ jaar ba agsi fii mais image bi ñu lay egsi moom ngay jàpp loolu nag mooy nax ñu bari ci génération yi moo tax ku si jug rek yaa ngi jéem a di jënd sa benn jasineer xam nga loué oto xam nga te yow daanaka ñaari xasaayid yu mokk sax mënoo ko waaw boo jugee ut sa ñaari ñetti jasineer dajale sa xaalis dajale sa fond ut sa ñetti jasineer yu baax soo demee woo sa benn waay bu yor kalandoo nga ko yóbbu ma soo wàccee ñëpp jàpp ne kii moom ma dëggal la li nga wax ci xasaayid yi ñu dul mokkal xam nga ñun dañuy filmer ci événementiel yi ay ngénteeg yooyu léeg-léeg benn jàngkat day jottalil benn kilifa buy wax kilifa gi di yëkkati ay bayit ci sëñ bi di ko waxtaanee mais moom day am problème pour jaaraat ci bayit parce que jàng gumba moom la ñuy jaar kon boole balaa ñu sori foofu nga génn clip lu weesu wut mu nekk waa Soodaan vraiment man moom xam nga nit ki tamit boo ko invité di nga gëstu ci moom mais depuis bi ba daalee ci loolu moom daanaka moom lay sonalee suñu waa kër parce que man dama nekk acteur culturel boo xam dama universel mais nag culture moom kenn du ko fowee te ñun vraiment dañ koy fowee ñu bëggoon rek nga may mbokk internet ñi waa Soodaan incha allah allahu la ilaha illallah maam la ilaha illallah la ilaha illallah allahu la ilaha illallah maam la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla mooy allahu la ilaha illallah maam la ilaha illallah la ilaha illallah yàlla mooy allahu la ilaha illallah rabbi jalla jalaaluhu la ilaha illallah yàlla mooy allahu la ilaha illallah yaghfir lana zunubana la ilaha illallah allahu la ilaha illallah bayla ya baax te baaxi gaay la ilaha illallah allahu la ilaha illallah bayla ya baax te baaxi gaay la ilaha illallah allahu la ilaha illallah bayla mu baax ma yey na leen la ilaha illallah alhamdulillahi malikuna wa shukrullahi rahmani alayhi salli ya maulana summa salamu rahmani wallahi ma waar waa Soodaan lu ngeen bañe baay li baas daani su doon ku fireet laaji ku xam te topp ndigal du ñeetaani wallaay Soodaan da ngeen a xamul li nekk ci wedi ab yonnen ëllëg saw lay du jub yaay doon matub xambukaay fa niiraani ba nabi feeñee fa Makka luy arab da jëloo ba jiital mbër te mooy Abdoulaye mu ñëw di ko laaj ba xammee Seydi Soodaani gisal mu jëbbalu daan ni waa Xaybar na ngeen ñëw jox ko seen ruuyi ku bañ ji waay ëllëg yaay doon matub xambukaay fa niiraani mani su doon lu ma neex lu fi kilifa te yor mbooloo na yónni ndawam ba xam mooy Seydi Soodaani Muhammadu laay ne walaay kon daanu gis ay mo jizaat yu bawoo ca buur ba ko fal sëri fay ziiz pe bi yoo la yombak ahlu Soodaan mani laqad taraxa lim amoo yeeg li mub asamaaw yu rahmaani buraax la dañal ca biir diiwaan ya jëndoog laaw rahmaani
keroog Jibril di jël si libaas laqad taraqoo li rahmaani te fekk na njiin da jóg mbooloo ma kenn desul fi ixwaani gisal mu fëkk ko way ba sabati baa mu jëndoog laaw rahmaani mu jox ko nga neel ya ak lu di ndaam ak it dégg booba juy naani gisal ba Jibril wax ni yaa am lak jóg leen way sangab diine malaaka yi jóg taxaw ni baxin eskay sangab diine aras di sujoot ba kursi yu far di sabal Seydi Sodaani junjung yaak luy musique tabalaak xalam ya di way sangab diine ni saaw ya sañ se doo tabalay boromam laaw rahmaani ñu naan jool kay fanaan doo jaaxle fii ay Seydi Sodaani kon alayhi salli ya mawlana summa salaamu rahmaani alayhi salli ya mawlana summa salaamu rahmaani alayhi salli ya mawlana summa salaamu rahmaani alayhi salli ya mawlana summa salaamu rahmaani. waaw alhamdulilah macha allah Cheikh Bolle Laye Ndir vraiment mu doon lu am solo ba pare composé thèmes yu différents ci histoire yonente bi histoire Baye Laye ci bàyyiloo xel nit ñi àdduna ak dee ak topp ndigal vraiment tey boo ñu doon tënkal texte bi exactement tey nañ ko doon tënkalee. waaw texte bi nag texte bu compliqué la ci ñenn ñi waaye bu yomb ci ñenn ñi aussi ndaxte yàlla dafa dogal Seydina Limaamu feeñ fii ci Yoff daa di woote ajibu daa yàlla yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum ñu bari nag comprendre lu ñu wax ñu jàpp ni li ñu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam démb mooy tëj yonent yi yonent dootu ñëw ci ginnaaw xam naa loolu moom buñ ci doon def débat dafay nag temps bu yaatu ñu koy résumé rek yàlla dogal Baye Laye alayhi salaam bi mu feeñee fii nag dañuy man la woon démb man la tey Muhammadu naama wastay gaza Muhammad Muhammadu minal bii di xat aswada nee na Muhammad mi doon nelaw ci penku bi moo yeewu ci saw Muhammad mi weexoon ci saw bi moo ñuul ci mi weexoon ci penku bi moo ñuul ci saw bi. parce que foofu nit ñi am nañ ci problème bu bëree bëri. effectivement mi démb mooy tey. mi weex mooy ñuul. mais tey ci nga nekk ni di ko leeral. ci laay leeral. kon donc occasion la tey. pour peut-être ñu bëri comprendre. xam naa sax du yomb parce que Baye Laye mbiram parce que ñetti étape benn bi am na ñoom te ne nii yàlla dafa def tawfeex ci ñoom mooy sunu genre maanaam dañoo xëy rek bëgg Seydina Limaamu dañ koo bëgg gëm ko amul benn critère naturellement dañ koo bëgg am na ñoo xam te ne nii ci ay miracle ci jamono bi muy dund dañ ñoo gis ay miracle mu convaincre la ñu xam ne miracle yi ki ko def ku jubóog borom rek moom moo def miracle yi loolu convaincre la ñu dugg ci communauté bi am na ñoom te ne nag seenum njàng Baye Laye woote ne yàlla ko yoon loolu lu ma nekkee am na ñoom dañoo toog jéemuñu def effort am ñoo dañoo jug jéem def effort gëstu gis lu leen convaincre ñu comprendre ñëw bopp moo tax dina jafe expliquer ci émission bi dañuy wax ni ci 30 minutes lay durer wala 1 heure de temps du yomb mais way wi yàlla bu yónnee yonent dafa am ay bagages yu mu koy jox xam nga dañuy wax daf lu ñuy wax miracle ak lu ñuy wax mu'jiza mais kiraama ak mu'jiza kiraama ñu ni ku nekk mën na ko def wala même yéefar bi sax mën na def kiraama mais ñu ni mu'jiza dafa nekk ay fayom te ne nii yàlla ay yonentam kese la koy jox ñoo koy def mel ni yonent yàlla Moussa bu mu xaree géej gi mel ni yonent yàlla Isaa ni doon fekkee silmaxa laal bët yi mu xool fekk la fañ mu laal ko muy dox fekk ku dee mu dekkal ko nga gis ku mel yonent yàlla Daawuda ci feer ak yàlla baat bu neex bi mu ko mayoon buy way picc yi di daanu njanaaw yi di daanu ni mu neexee nga xool ci ku mel ni yonent yàlla Ibrahima bi ñu ko sànnee ci safara si naturellement dafa war a lakk mbiru suñu borom loolu miracle la yonent yàlla Muhammad boo demee ci majmul xasaayid Muhammad Busayri mu ngi koy wax saatil sajara nadxal xajara suqal xamara bi isaarati
yooyu ay kéemtaan la yoo xamante ne ni yàlla ay yonentam da koy jox ñu def ay miracle yoo xamante ne ni da ngay xam ne lii mënul jóge fenn pour ci suñu borom nit simple wala ko ànd ak seetaane mënu ko Seydina Limaamu ñëw fii randal géej dëkk ci non seulement yemul ci randal géej mu def ci dëkk nga xam ni scientifiquement trouvé nañ ni Sénégal Ndakaaru maanaam côté yëpp ñu ngi avancé géej ba mu des partie bi nekk jàmmale Yoff jàmmale si ana Cheikh Yérim Seck mu ngi koy mu jox ci benn émission yooyu yëpp day wane ni kon Seydina Limaamu lii muy def ci jubóo ak boromam mais nag baatu yàllaa ma yónni bi man la démb moom la tey moom la nit ñu comprendre ci way wi nag may wax ni yow mi jàng ak niveau ba mënti am ak fu sa àlloo mën toll sa devoir bu bàyyi laay ne yàlla ma yónni sa devoir yow du toog naan ñi dañuy so ñi de dañoo réer da ngaa war a jóg gëstu kii li muy woote la lu tax mu ne yàlla ko yónni soo gisee loo convaincre nga gëm soo gisee loo convaincre nga jóg sol say dàll wan ñëpp ni kii li muy woote dëgg man seetlu naa ni ñun ñeme nañ débat maanaam ñun ku ci nekk ñeme nga toog ci table ni lii ma indi fii laa ko teg comme li nga wax ki weddi na indi weddi parce que kaaw Seydina Limaamu compliqué wu Seydina Limaamu mooy li mu woote mooy imaamul mahdiyul muntazar te nag ñëpp xam nañ ni imaamul mahdiyul muntazar ku ñuy xaar la dafa war a feeñ ci mujjug jamono loolu moom ñëpp d'accord nañ ci al imaamul mahdiyul muntazar ñëpp d'accord lu war a ñëw la ci ginnaaw yonent bi buñ demee ba àdduna war a mais xam nga tamit gars yi tamit imaamul mahdi maanaam rôle am moo nekkoon contre dajjal léegi nag ñu la fekk dajjal ñëwagul pourquoi mahdi jiitu ko dajjal ñëw na mais léegi dafay nekk ay choses yu moo tax la loolu du waxtaan émission parce que y a des choses yoo xam te ne parce que déjà communauté Layène am na lu ñuy woowee commission scientifique xam ne tey jii nit bu jugee pour gëstu ci mbiri Seydina Limaamu ak Seydina Issa mi ci Cambérène donc fan lañ lay orienté soo ñëwee lépp loo soxla ci ay documents wala ci ay leeral ñoom ñoo la koy leeral c'est-à-dire man waykat la c'est-à-dire soo ma laajee dinaa la tontu selon li ma la ma mais comme dañu nekk communauté bi dafa organisé te dañu nekk communauté boobu ne dañuy demee ci ndigal dafa am ay points yoo xam te ni dafa am ñoo xam te ñoo ko yor ci wàllu commune ñoom la ñu woowee commission scientifique te moo tax man la am na lu ma ci xam mais du yomb waxtaan ci émission mais tey ji dajjaal ñun laayee ni dañ la koy expliquer ba mu clair ci ko yàlla defal tawfiq nga comprendre ko yonent yàlla ngay sax bii ci Cambérène dañ la koy expliquer andi la ay dalil yu wóor ci xadis ci tout ku yàlla defal tawfiq nga comprendre bàyyi laay lii muy wax ni man la dem man la tey tamit dañ koy expliquer mais comme ni ma la wax sànq rek comme dañoo nekk ci communauté bu organisé te am na ñu yor wàllu woowu ñun daanaka côté animation lañ gën a nekk waaw kay mais way wii ni ci loolu lay wax parce que boo dee dama ni wallahi maa waar waa Soodaan sam papa moo ko way alhaaji Mouhamadulaay Ndir mu ni wallahi maa waar waa Soodaan lu ngeen bañee bàyyi libaas daani day posé question daani mooy dama ni ndax bu doon ku fi réer di laaji ko xam te topp ndigal du ñeetaay bu fekkoon nit ki bu nit wootee soo comprendre rek nga dem laaj ko li ngay woote lan kon kenn du réer bu fekkee nit daa woote te yow wuy jiwoo ba pare bëgg a dingal li muy woote yow da ngay réeral ñu bari surtout bu fekkee borom xam-xam nga moo tax mu andi nag référence ci yonent bi démb bi mu woote borom xam-xam yi jamono boobu lu ñu def ñoo dajaloo def concertation dajale seen i question jiital ku ñuy wax Abdoulaye Bun Salam mu ñëw poser question ay yonent bi te dañ ñëw question yi dañ ko codé ba nga xam ne dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee yàlla yónniw ko mënul répondre question mais yonent dafa répondre non seulement dafa répondre question yi mais ba wax lañ ci sax ñoom lu ñu ko laajut moo tax mu ni ba nabi feeñee fa Makka te luy arab dajaloo ba jiital mbër te mooy Abdoulaye mu ñëw di ko laaj ba xàmmee Seydi Saxalañ mu daal di jébal nag daat ni waa Xaybar na ngeen ñëw jox ko seen ruuy moom ku jotaayoo nag moom jébalu nga mu ne ndax lan ku bañ ji waaye ëllëg yaay doon mattu xambukaay fanira mu ne loolu day tegtal nag feeñu Imaam Mahdi fii ci saw bi mu ni bëggoon bu libaas maanaam bu Imaam Mahdi bi feeñee ci Soudan ni buur yàllaa ma yónni ci yéen seen xel na dellu fële ni Abdoulaye Bun Salam defoon kon yéen borom xam-xam yi jamono bii def leen loolu. kon donc tey jii man su ma jugoon pour jéem a gëstu tey nan nga may tegtale ci scientifique yooyu fañ lañ nekkee ak nanga sax parce que xam naa dina am ñu mu intéressé. tey ban message ngay joxe ñi nga xam te ni pare nañ pour gëstu fan nga leen di orienté tey. suñu benn waykat di Baye Libaas Ñang dafa wax mu ni ku tegtalu woon ci waaju gëlam da ngay mujje réere mbir ci wax mu ni ku réere jamaano doo mën a xam boroom a nga leen a dénkaan te malheureusement Sénégal loolu moo fi nekk mooy ñu bari
ci mbiri Seydina Limaamu fi ñu dal moo baaxul ndax fi ñu dal na ay ñëw ñu dinañ sóob mais nag am na ay références yu fi nekk ñoom te ne boo demee si ñoom nga mën ci comme li ma la ko waxee commission scientifique bi mu ngi fi yaana président bi mu ngi dëkk entre Yëmbal ak Malika di Oustaz Baye Djibril Diop moom mooy président commission scientifique Seyna Laay bu taawu xalifa bi moom moo ko jiite mais Baye Djibi Oustaz Baye Djibi daanaka moo yor wàllu coordination de yooyu noonu. kon donc mbokk yi ma ngoog Baye Djibi Diop vraiment ci comité scientifique bi moom moo ko jiite kon buntu bii ñu nekk kon xaju fi mais ku ci bëgg a xóote parce que tamit culture nii lay demee culture mooy leeral lu bari parce que tamit am na koo xam ne comprendrewul wala bëgg na xam mais boo demee ñu orienté la te diine tamit démocratie la mën nga ñëw laaj mu doy la nga dugg doyu la nga xóotal wala au moins kenn pertul au moins di nga ci xam dara boole ñu gis ni comité Layène ci Sénégal peut-être 6% ci Sénégal nekk 768 000 personnes tey boo ko doon xayma di Layène mais ñu gën ci séntu lébu yi pourquoi lébu yi waaw Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam boo demee ci Busral Muhibbin ni ma la doon wax sànq naan moom la dem moom la tey dafa wax mu ni bi sama mission matee ci sawu bi ci penku bi ba ma faatu ba ñu rob ma defuma ci sama bàmmeel lu ëpp ñetti fan mu ni damaa jug jéego boo xamante ne ni yàlla dogal na mbindeef yi xamuñu fan laa teg sama jéego boobu bàyyi laay bi mu ñëwaatee jamono nag ci Busral Muhibbin mu ngi koy nettali moo nettali fan la jéego bi fii ci Ngor moo tax mu ni sax na Ngor sam papa mu ngi koy wecc ci benn way mu ni sax na Ngor junni at yu wóor bis bus jot muy wër wépp xeet bu mu juddoo xeetu waa Lebo meñña bàyyi laay Rasulullah Lebu Seydina Limam dafa wax ni leeram nekk na ci Ngor junni at ak lu teg mais nee na saa bu guddi jotee rek day wër adduna di xool ci ban xeet la war a wàcc waaye nee naa bi mu xoolee gis nañ daal xeetu Lebu gisul benn xeet bu leen ëpp ay valeur ci wàllu sutura ci wàllu mbaax ci wàllu solidarité ci wàllu dimbalante moom moo tax moom mu wàcc feeñ ci xeetu Lebu rawatina nag yaayam ni maam Kumba Ndooy ndax nee na boobu yàlla wane na ko jigéenu Lebu yi buñ daan ñëw di fóot ci tefes gi buñ bëggee tànk ndox dañuy ñëw ba ci géej gi ba tefes gi yëkkati seen sëri takk mu gis maam Kumba Ndooy bu ñëwee noonu lay xoojaale ak yéreem tànk ndox mu gis ni kii jigéen bu sell la ay teggin bu choisir ko pour mu doon yaayam moo tax suñu benn waykat dafay wax mu ni jur di bot di yéeme yéen jigéen ñi sàmm leen ni muurukat yi ñoom la seeni doom di làqukaay daal di rendre hommage sunu maam Kumba Ndooy daal di jërëjëfe sunu maam soxna Kumba Jagata mel na ni mu waroon a mel ba am Rasulullah loolu bàyyi laay Seydina Limam mu ñu koy nettee ci Busral Muhibbin di tax moom mu taamu feeñ ci xeetu Lebu ndax seen baax ak seen yiw ak seen nangam macha allah. macha allah kon Golle wax dëgg yàlla lii neex na. parce que wax dëgg yàlla man yu bari maa ngi koy comprendre. parce que mooy li nga wax rek ku ci nekk sa ruq ngay toog rek. nekk ci la nga nekk ne lee te or que ni fu ne am na ay valeur fu ne am na ay valeur mais nag souvent tamit valeur yooyu tamit il faut ñu koy wax. dëgg parce que tamit léegi-léegi ñun suñuy jotaay maanaam suñu biir rek la ñuy waxtaanee. wala boog peut-être comme li ñu doon wax sànq jàngkat yi. xëy na lu neex mbooloo mi rek. peut-être moom la ñuy wax. lu neex mbooloo mi moom la ñuy way. mais or que ni am na loo xam ne moom la mbooloo mi gën a soxla. que ni mooy lu baax lii ñuy wax naan ma nga màkk ak feneen mi ngi fii ci Sénégal. mais boo seetee léegi raf na daal. raf na tey yow yan conseil ngay joxaat nit ñi nga xamante ni peut-être ñoom ñi ngi commencé parce que surtout ñun suñ monde bi nekk. muy waykat yi. am nañ tur les nabiens. seen comportement doy na waar. doy na waar di leen tuñ ñi léegi fin weeg booy yi. maanaam valeur yooyu tey jii yan conseil nga leen di jox pour ñu dikkaat. waaw xam nga dama koy faral di wax parce que ñun déjà il faut ñu xam li ñuy def mooy lan parce que nit ki li nga def boo ko xamul dina jafe pour melokaan bi nga ci war a am nga am ko ci déjà ñun lan la mooy suñu mission borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla borom bi dafa wax ni jël naa Moustapha yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko muy seen référence jël leen ko ngeen def ko muy seen référence li tax muy référence parce que damaa def ci moom ay jikko yu rafet léegi jikko yooyu noonu sunu mag ñi
seen way yi ni way yëpp benn yéen lañ xam mooy jàngale ku yonent bi waaw jàngale ku yonent bi ak tagg ko suñ koy tagg si jikko lañ koy tagg ba demee ci xilaas zahab maam Cheikh Sidi Hadji Malick mu ngi koy wax wa kaana xulxan nabiyallahi laysa lahu xulxan siwaahu fa faaxal kulla fil karam ni yàlla def na ci yonent bi ay jikko yu rafet yoo xamante ne nii jikkoom yu rafet yooyu ak teddangam ak bind bu rafet bi mu ko bind ak jikko yu rafet ni bind bi rafetee nga xam noonu la ay jikkoom rafetee yàlla nee na jikkoom yu rafet yooyu noonu moo war a yonent bi kawe ñëpp ci ak teddanga fa faaxal kulla fil karam maam Sëriñ Tuubaa feelu ko fala ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mislu xatu lan yura wal lam yura wal lan yura fi siyam léegi kii tagg yonent bi yow léegi il fallait que yow nga xam yow lan mooy sa mission mooy da ngaa jug pour jàngale kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ki ngay jàngale yow yaa ci war a jiitu mooy nit bu toggee ceeb ba mu rafet neex ndab ba mu koy yàq pour joxe ko bu setut kenn ko xeeb duñ ko lekk yow nag yaay ndab li yaay ndab la moom la maam Cheikh Sidi Hadji Malick wax naan walay sa nafun ala hubbin bila amali nee na boo ne da ngaa parce que ñun ñii di tagg yonent bi mënuñoo tudd lu soppe yonent bi te maam Cheikh Sidi Hadji Malick nee na nit ki mënoo wax ne da nga koo sopp te sa jëf méngoowul ak ay jëfam ni walay sa nafun ala hubbin bila amali wa taabi'an sunnatal muxtaari taxtan mu nit ki bu fekkee da nga ko sopp rek soo doxee war nañoo gis sa doxin ci moom soo waxee war nañoo gis sa waxin ci moom soo jëfee war nañoo gis sa jëfin ci moom léegi nag loolu nag malheureusement ñiy tagg yonent ñu bari comprendre ko mooy maanaam mooy li ñu fi ñu commencé suñu waxtaan dañuy xëy rek gis benn Cheikh bu Diop dawal 4x4 sol jesner am kër gu rafet Cheikh Diop Mbaye noonu Xaadim Ngay noonu ñu jàpp ne mbir mi foofu la te ñooñu avant ñuy agsi foofu jaar nañ fu metti léegi nag du yomb xanaa comme émission télé yu mel ni ñu jàllale ci message bi wax jeunesse bi maanaam ñun ci laa bokk ñun génération bu bees bi mbir mi dafa ànd ak tarbiyu bi nag boo ko defee mooy lay permettre nga mën a xam li la war ak li la war li jaadu ci yow ak li jaaduwul ci yow li nga jomb ak li nga jomb tey jii man samay morom ñoo fi nekk di dem soirée di sol pain comme ni nga ko waxee di def yor melokaan boo xam te ne nii amaana ñoom ci loolu lañ mais man sañu ma ko. jomm nga ko. li tax parce que nit du rus nit day jomm parce que ki nga rus boo ko gisul di nga def. même bu fekkee dama ko bëgg sax du ma ko def parce que tey jii léeg-léeg ma dox ci mbedd romb sama morom bàyyi mu jox ñaar loxo mais du sama jëmm yonent bi la may terale mais léegi la moo tax man may doy di sama bopp wala doy di yonent bi si sama bopp parce que su dee da ngay tagg yonent bi ba ñëpp ràññee la ci ba ku la gis xelam dem ci yonent bi te yoroo melokaan bu la nit di nawee yaa ngi tuutal yonent bi ci sa bopp loolu nag defi la ci responsabilité la ci képp kuy way yonent bi. boole kon xam naa léegi ñu buur du ñàkk rek nga dugal ñu ci duwaawul xalaas yi muy son tamit boo xamante ni macha allah. moom daal yëpp daal macha allah. duwaawul xalaas wax boobu ñaan la bu am solo. boo xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam dafa moo ñu joxoon benn ñaan bu ñuy tëjee sunu wird. sunu wird ñuy def ni allahumma najjina maa najjin wala tuhlikna wala halik safan sana wal mulka daiman ila mursal mu nekk ñaan bu am doy waar sax ba am solo. léegi nag comme communauté Layène dañuy faral di ñaanal sunu way dawli sunu mag ñi xalifa Seydina Limaamu ci nit ñu nettal histoire bi ñii ni Baye Sidi Thiaw la ñii ni Serigne Ablaye mais lu ci mënti nekk mooy génn ñoom ñaar ñoo joxoon ndigal sunu benn borom xam-xam sunu kilifa ci yoon wi di alhaaji Mouhamadou Sakhir Gaye ci yëmbal ngir mu defoon ñaan boo xam te ne ni Layène suñu defetee ay ñaan ba noppi moom lañ koy tëjee mu tëggee ko ci tëggin boo xam te ne ni mooy comme ñun rythme bi ñuy wayee bi ñuy zikkaree waaw xam naa ni comme amu awkat ma acapella ko rek waaw xam naa ni dafa gudd ñu jël cof ci rek daal di kii rek waaw incha allah parce que yëpp mi YouTube après yëpp dañ ko def description bi incha allah ndeysaan waaw yëpp mu ngi ci YouTube waa kay macha allah allahumma najina ma najin wala tulikna malalikin safan sana
والملك دائما إمام المرسلين افتح لنا اللهم باب البشرى ليس لنا سواك فاستجب لنا لطيف فالتفن بنا بلطفك هادي الصراط المستقيم اهدنا ملك لنا رقاب العاندين ناصر فانصرنا على الأعداء جامع فاجمع لنا المقاصد نوّر قلوبنا على الإسلام اجعل لنا سعادة دارين متع لنا في الدين بالفوزين أن نحبس الأعداء كل الخبث اغفر لنا الذنوب والآثام لا تعدلا لنا عن الخيرات نوّر لنا أمور بتيسيري أتق رقابنا من النيران جنب جموعنا عن البدعات يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم اغفر لنا واغفر لوالدينا اغفر لنا واغفر لوالدينا اغفر لنا واغفر لوالدينا ولجميع المذنبين ربنا احسن جموعنا بحسنك الحسين لا تكلنا إلى كلاءة السوى منا علينا نيل رزق واسع لديك واجعلنا من أكرم العباد كذاك إن خير الخلق ربنا أزكى صلاتك عليه والسلام لنهرا كل الجبار عاندين دافعنا جور المجاورين انصر نصار الدين يا نصير أفد علينا من بحر العناية ما في مخارج الأمور ننجح أكسف هنال هم المكاشف الأمور ما إن علينا ربنا خير الدعاء افعل بنا ما أنت أهل ربنا ما نحن أهله ولا تفعل بنا يا الله إنك ذو جود وذو غفران لنجعل من لدلك سلطانا نصير محاشية كل العوائف فاكفنا ربي مقاسي الألاء واقسنا سريع فاسرا لنا بخسدنا لنا خريب سؤالنا يا من خريب يا الله يا من بابه لا يغلق يا الله يا من بابه لا يغلق يا الله يا من بابه لا يغلق نسألك الموت على الإيمان نسألك الموت على الإيمان نسألك الموت على الإيمان بكلمة لا لا إلا لا محمد رسول الله sallallahu alayhi wa sallam. waa kon mbokk yi ñu ngi ñëwaat ci seen daanaka deuxième partie émission lii rek di live record ci àndoon ceeg Bollé Laye lii nekk benn acteur culturel ci communauté Laye tey nag ñu ñëw ci bërëb boo xamante ni bokk na ci histoire Laye ndax mën nañu deuxième partie ci histoire Mame Baye Laye fii la muy bërëb bee ngeen di gis nekk suñu ginnaaw kon dañuy bàyyi Cheikh Bollé rek mu dugal ñu ci taarix bërëb bi lan moo waral mu doon bërëb bu sacré ci communauté Layène. le 7 septembre ci weeru nasaraan
yawmal arbaa'i la dëppool ci àddina samedi la diis ca weer wa bàyyi taxam wa ñëw jëlee baka di aw turam ci àddina popol badar këluy kilifay Lebu yee ñuy fay si taal bi yàlla taal ci àddina ñu ñëw ni njiin taalibe yi tey génn leen dàq ñu dem nga tub si buur bi jaadu na ndax yow borom mi mbokk nga te yaa di gor su rëy bul soob sabab ci ñun ndax loolu jombe na limaamu tontu ko naan kaan yow sama baay jële baka xamoon ni maa di meddum yàlla fii ci àddina taalibe yi di tani ñëw di xewlu see dàkkaleen ñaaw la loolu jombe na guddig la 11 taarixu fii la ñuy waaji ñëw fële di nga jigi guddig la 11 la ñin taxaw ci biir këram waxtaane yool wi am si gàddaay sella na mu daal ni ku yonent gàddaay war na la muñ leen te sàmm kër gi yàlla màgg na daa di woolu Ali Mbaay daa di woolu Demba Mbaay ak Cerno Saar ni leen dogal ba yegsi na fii ci ngejj gi ñu daal di jóg ca xaaji guddi aw sa beñ ba way ka ummu maxabatin ngir yet ko fitru na ñi dox batim yëmbal libaas ni leen du fii Jibril joxañ na nañ ko topp sella na gaaye di wër ba gis garab gu sax ci beeñ suuf ga dim xuntu moom meloom wéyéeme na ñu ñëw ni njiin lii garab la xuntu mu yaa mu daa di ree naa leen aahu na wayhum raa lahum wayhum raa fahum la wax ñu fal gërëm laa yubsiruuna leeri njiin ya màgg na ñu tabbi xuntu moome fii ci ngedd fii ci ngejjim sax fa salasata ayaam di woo di jaamu rabbana sampenda ak sira nga juk ànd di wër ko ummu maxabatin ngir yet ko fitruna keroog la njiin yónnee di woolu baay ma njoon naa bu ñëwee ñu daa di am rahmatuna fii ci ngejj gi la Seydina Limaamu Laay yónnee di woolu baay ma njoon naan su ñëwee ñu daa di am rahmatuna sina bu jeen moo bot ma njoon yet ko libaas mu uf ko naan kii mooy mbalaanum àddina keroog la njin ni mi ma njoon kay fu mu dem mbugal du wàcci foofe mat na Seyduna saaba ya toppa seeni tànk ngir ga xam fan la Limaamu nekk tis wi metti na tisbaar la njool ma feeñu noon ya tisbaar la njool ma feeñu noon ya gaynde ngeloor ga tàng na Iblis a feeñu gaaña naan ana libaas rey leen mu dee ngir lee mu yàq àddina Limaamu laaj turam ñu naan sëriñ Tëngéej mu naan du mook Iblis pexeem ya yàqu na sëriñ Dakar biram wale fa jël parole naan ji waay ndaye ma gën ci àddina Limaamu tontu ka naan kaan yow sama yaay moo gën sa yaay fii ci ngejj gi te gën jigéeni àddina ndax sama baay yor na sa yaay ba may jegeñ te attanu leer gi la dem ba wute na bur yàlla tànn kumba ndooy rinkul la sul murooñu leer gi sut ci àddina Seydina Limaamu Laay janne mbindeef du woon jikoom doo doon wane njàmbaar ga ak weeru ci laaw rabbana loolu yëpp mu ngi xewe fii ci ngejj gi bi Seydina Limaamu wootee ba mu am ñetti at ñu ngi koy wax sànq ci plateau bi fële ci la yàlla dogal Baay Laay daal di génn alayhi salaam génn Yoof ñëw fii ci ngejj gi mooy bërëb bële ngay seen nale fii la ñëw def na fi ñetti fan yëpp nag daf koo wóor mu ànd ak benn sahaaba bu ñu naan Ali Mbaay ak Demba Mbaay ak Cerno Saar ak ku ñu naan Abdoulaye Samb ñoom ñeent la àndal ñëw fii ñoom juróom ñoom ñoo ànd ñëw bi ñëwee fii la ñu nekk Baay Laay bi muy quitté Yoof di dem topp beñ bi di ñëw xamul destination mais benn naat moo nekk seen kanam di leen guider Seydina Limaamu daal ñim àndal ni naat bee ngeen di gis Jibril la moo ñuy wan fi ñu jëm Baay Laay bi muy génn Yoof di ñëw fii xamul woon fii la jëm
waaye bi mu ñëwee ba agsi fii ci yàlla mu ni ay tànkam dafa mel dañ ko jéng ci suuf si mënatul dem ci la xam ne nag kon moom bërëb bi mu jëm fii la fii nag ci la wax ni sahaaba yi wër leen ngeen xool ñu wër ci lañ gis benn garab boo xam te ne suuf gi dafa def benn genre forme nekk ab xunt di ñëw informé ko Seydina Limaamu mu leen foofu mooy destination fa la ñu tàbbi li ci gën a yem nag mooy dañoo woor ñetti fan bi ñu wooree bi ñu accès ci la bàyyi laay daal di ni nañ woor bi mu ne nañu woor nag ñi mu àndal dañoo jaaxle parce que ci ab àll lañ nekk te kenn xamul fi ñu nekk ñu ni ko bàyyi laay neen nañu woor muñu leen ñu ni ko suñu wooree kon ñun bu dog jotee lu ñuy dogee mun leen la yonent la Rasulullah dogee woon ca xuntuma bu soobee yàlla nañ ko dogee fii bi ñu demee ba takkusaan bi ñu wooree ba takkusaan ci la ku ñu wax sam pend ak siratal ñëw kii yor cere kii yor soow ñu ñëw andi leen ko fii moom la ñu dogee ñu def fi ñetti fan yàlla dogal na tubaab bi daal di ni mbokki ni lébu yi yéen ñu booleeg Limaamu Laay ba pare nëbb ko kon na ngeen ko génn sinon du ngeen am jàmm ñetti fan yëpp nag tubaab yi may ñu jàmm lébu yi dañuy ñëw ba fekk Seydina Limaamu fii mu nekk ñu tiim ko ndax topp nañ ay tànkam ñi mu àndal waaye bu ñëwee dañuy tiim ba ñëw ba tiim xunt mi mu nekk waaye duñ ko gis bi ñu demee nag ba sonn bàyyi laay ñeewante leen ak deretu mbokk gi sot mu jug daal ni kenn ci ñi mu àndal leen nee leen maa ngi nii parce que boobu tubaab bi sonal nañ lébu yi mu ñeewante leen daal ne nee leen maa ngi nii moo waral ñu génn nag moo tax mu ni tisbaar la feeñu noonu ya ñëpp ñëw tiitul waxul gaynde ak njoloor ga tàng na mu ni Iblis a feeñu gaañu nag yàlla dogal nag Iblis daal di suppaliku ku ñuy wax naan Serigne Tëngéej daal di ñëw daal ni ana Limaamu rey leen ko mu dee bàyyi laay bi mu laajee turam ñu ni ko Serigne Tëngéej mu leen du moom Iblis la waaye pexem yàqu na waaw macha allah mu nekk taarix bu am solo ci communauté Layène chaque année nag yow ma asura bu ñu fiy def ziar bu mag muy ziar Ngédiga saa bu ñu defee tam xarit la laan demee bi waaw sëñ Ablaye Thiaw xalifa bi actuellement ko tàmbali woon ba macha allah mooy fii nii xam naa ren nag Covid bi sax mooy xaw a tënk ñu bëri ba du may kon donc mu doon histoire bu riche parce que yaa ngi ciy dégg ngor parce que lébu yi am nañ ngoru ni kii leen fi tax a jug ñu ngay baar duñ ko wane moom it mu gën leen a gore génn ni man maa ngi nii gëm seen borom ni kat bu ñu wooree di leen indi lu ñu ndogoo yàlla yónni nit mu ñëw jox leen ndogu bi bàyyi taxam ñëwee bi maanaam bi Serigne Dakar ñëwee ñu weex Biram wala Diop moo ñëw daat ni tey leen ci Limaamu ndax ndeyam ku baax la Seydina xam nga loolu wax ju rafet mais Seydina Limaamu pour wan tubaab yi nii ragaluma leen man sama borom la àndal daf ni ko yow Serigne Dakar yow xaw ma kan waaye yow sama yaay moo gën sa moo tax mu ni bàyyi laay wax jooju mu wax du ñàkk teggin waaye daf doon wane ni man wéeruma ci yéen ci yàlla laa wéeru moo tax bi mu ne ko Serigne Dakar Biram walee fa jël parole naan ji waaye ndeyam a gën ci jigéeni àdduna Limaamu tontu ko naan kaan sama baay yow bu naa ma sama baay yow bu naa ma sama yaay moo gën sa yaay te gën jigéen àdduna ndax sama baay yor na sa yaay ba may jegeñ te attanu leer gi la dem ba wuute na yàlla tànn Kumba Ndoy rinkul lafañ mu yàlla tànn Kumba Ndoy rinkul lafañ mu daal di rooñu leer gi sut ci àdduna moo tax mu ni Limaamu Laay jànne mbindeef du woon jikkoom waaye da doon wane njàmbaaram ak wéeru ci laaw rabbana kon mbokk yi ma ngoog macha allah mooy émission lii rek bërëb bu ne ak histoire am bërëb bu nekk ak kéemaanam bërëb bu nekk ak taarixam ak yëppam kon donc ñun duñ def lu dul di jottali li ci des nag mooy li ñu waxoon sànq rek ku ci nekk yaa dem na gëstu xool ni lii kat wax dëgg yàlla lu am solo te aussi tamit c'est intéressant parce que suñu histoire la kon ñu àndoon ceeg Bollé Laye Ndir Bollé yéen kàddu ngay tëjee incha allah waaw alhamdulilah macha allah Oustaz Ismaïla Oustaz man nag dañ may tooñ rek ban bi xaw a ravi waaw mais bàyyi Oustaz rek xam nga Oustaz moom dafa nekk baat boo xam ne dañ koy wormaale nit muy mel léeg-léeg nga dañu ni Cheikh Bollé la ñu ni sëñ Bollé du ma sëriñ du ma Cheikh ak as ndonga la as ok yeneen dañ la koy cërale rek macha allah kon Oustaz Ismaïla ñu ngi lay gërëm bu baax ci déplacement bi di ñaan émission bi yàlla na yàlla dogal liñ ci yéene ci leeral ko ci yàlla defal ñu ci dëkk ak topp ba ku ko seetaan amaana nga mën ci jàngee lu bari lu ci jub nag ñu xam ni macha allah ci suñu bopp lu ci dëng nag ñoo xam ni jëmm ju doyee di ñu ñàkk solo ci napta bi moo doon wax ñu ngi gërëm mboole ñu ngi nuyu nag mboole Malika gi yëpp fii nii macha allah kilifa yi fi nekk yëpp ñu leen di sant leen gërëm di gërëm sunu kilifa sunu sëriñ di Alaaji Mouhamadou Laye nga xam ne lii ñu def ci moom lañ ko doon ne macha allah di ñaanal xalifa bi Baye Abdoulaye Thiaw Laye yal na yàlla yàggal ko fi te yokk wéram di ñaanal sunu gaay yi ñu àndal yal na yàlla taxaw leen te sàmm leen
Saxa Pro ñaanal ko bu baax ñu waaye ngi lay moom ñu ngi koy ñaanal lii activité bi yàlla dem ba nekk seen télévision bu mag ci réew mi ba ñëpp di ko suivre macha allah ak sunu frères yi mu àndal macha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm sunu jigéen ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko coordonné say jarbaat di soxna Ndey Sall ak soxna Aïda Sall moom it ñoom ñu leen di gërëm macha allah. jërëjëf kon mbokk yi ma ngoog bërëb bu ñu dem dinañ jéem a gëstu xóotal xam lu fi xew lu fi amoon lan moo leen fi ba lu tax ñu topp leen li ci des nag mooy li ñu waxoon sànq rek mooy émission bi chaque jour nii lay demee ci bërëb yu uute invité yu uute ak ay thèmes yu uute kon nag tey wax dëgg yàlla yaakaar naa ni li ñu taxoon alhamdulilah man de satisfaire na ma ndax li ñu bëggoon xam yëpp xam nañ li ñu bëggoon dégg te aussi tamit culture feeñ na fi te ak culturel yi tamit nekkuñu ñoo xamante ni way rek la ñuy def dèjà dañuy jàng gis ngeen sànq aaya Qur'an yi mu indi aussi tamit cultivé wu na ci histoire ci taarix te li ma gën a neex ci ñoom mooy chaque jour ci koo ci dem day jël référence ci mag ñëpp doon tey am na fu mu bokk mais day yemale ñëpp ci wàllu bind yeeg yëpp kon ndaw ñi loolu la ñuy soxla ci yéen loolu la ñu xaar ci yéen mooy ngeen xam ni mbir mi benn la aussi tamit du caaxaan dem leen ngeen gëstu ngeen jàng te xam ni lépp benn yoon lañ jëm kon incha allah ñu àndoon ceeg suñu caméraman bi Saxa Pro mu nekkoon seen émission lii rek di live record nekk tey ci Malika di joxante rendez-vous incha allah ci yeneen bërëb yeneen émission yeneen thème ak yeneen invité asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaye ñoo gën a